nga gis boo xam ne da koy opéré ngir produire loolu. te du ko mën a am. suñu borom jox na ko ba mu doy sëkk waaye ñu ñàkk koo xam. moom kàddu waaw. waaw. maa ngi lay nuyu bu baax. ñu ngi lay fay bu baax kay. tey nag maa ngi lay dalal fii ci sama daara ñuy wax Mafaatihul Bichri. te doon koo xam ne ci Touba Bichri. kàddu moom luy njëriñam. waaw sëñ bi de gannaaw bi ñu la santee bu baax. ci li nga xamante ne dañ koy ñëw. muy àll bu mucc ayib. di àll boo xam ne moom àll na lool wax dëgg yàlla. xam naa ne nag kàddu moom bari na njëriñ lool ndax loolu boo xoolee ci gën a yéeme mooy nawet jotee doo gis moom mu mel ni comme garab. gis nga daaw comme amatul benn xob. lii xam nga misaal la. xam nga kon doo jàkkaarloo nga xam ne kon li nga xam ne dañ ko mën a déglu. ndax ñaari da ngay gis koo xam ne dina la wax ci dara. waaye loolu da koy jaaxal loolu mën na nekkee. ndax yàlla bu taw waaw yàlla ñuy taw. mu war a mën a am xob te du am xob. garab yëpp soxla taw bi. waaw ngir mën ci sukkandiku bu am xob. ok moom muy taw muy ñàkk xob. loolu léegi comme yow ñuy seetaan. soo gisee loolu. di nga xam li ñu wax lan la. loolu boo wóoraatee yéen garab gis ni mu saqee. mu bokk ci garab yi nga xam ne yii suuf su nekk rek. suuf su baax la. moom day détecté. xam nga ni wax ñu doon wax ne kàddu gi moo koy firndeel. mooy wane ne fii bërëb la boo xam ne loo fi ji rek. sax bi mën naa yegg. kàddu nag bokk ci garab yi nga xam ne nii garabu njëriñ kese la. moo xam reen bi moo xam xas bi. moo xam tóortóor bi ba ci xob yi. ba ci li nga xam ne mooy wax àdd bi. àdd bi mooy doom yi ñuy meññ. yëpp am njëriñ. bariwaa na kuy faj ji walax njaan. walax njaan nag mooy lii tee nga am doom. am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba àgg sax ba den di opéré. mooy wax saan. ah. moom nit ñi di wax saan. da nga amee ay saan. walax njaan. ah bëgg ak loolu. wala déedéet walax njaan maanaam. alors pour góor la waaw pour góor la. sperme maanaam li tubaab tuddee sperme. waaw kay. sperme. nga xam ne nit ki ñaare. ay millions la ci am pour mën a am doom. nga gis boo xam ne da koy opéré. ngir produire loolu. te du ko mën a am. suñu borom jox na ko ba mu doy sëkk waaye ñu ñàkk koo xam. moom kàddu. waaw. kàddu reen bi boo ko jëlee. ut reenu li nga xam ne mooy reenum ngeer boole ko moom. boo jëlee reenum ngeer. ak reenum kàddu bi boole leen di ko naan. day tax nit ki am li nga xam ne mooy ferñeent yi nga xamante ni moom nga soxla ci wàllu walax njaan. te yii buñ la médecin yi xooloon tey ba gis ne yow da ngaa manqué walax njaan. na ngay def mooy boo fexee ba am si reenu kàddu bee nga boole ko reeni ngeer di ko xool di ko naan suba ngoon day tax nga am man yu mu doy mu ànd ak ay ferñeent. waaye du doon moom dong xanaa du doon kàddu kese. kàddu déedéet. kàddu mu ànd ak reenum ngeer waaw. kàddu lay àndal ak reenu ngeer. kàddu ba bokk ci tamit ñi nga xamante ni seen dënn bi ñi nga xam ne dañuy noyyi saxaar su bari. ñu melekaanu kuy tuux rek. wala kuy nekk foo xam ne saxaar dafay bari wala koo xam ne dënn bi dafa fees dell ak ay maanaam ay toxiques.